mbalaxal ñu dellu ngewel musique amul coow ni dong la mbalax ba mu ne fan si bëggee bu leen di sonal leen yow ñu mel ni la yàlla nangu na bakkan mbalaxal ñu dellu ngewel musique amul coow ni dong la. Mesdames, Messieurs, très chers téléspectateurs, bonsoir, bienvenue. ñu ngi leen di char bu baax waaye di rafetlu àndandoo bi ngeen di àndandoowee ak ñun ci ITV, la télévision d'ici et d'ailleurs ki leen di gunge seen animateur l'animateur du peuple Padros di leen gunge ci takkusaan gi 17h ba 18h30 bégal ci li nga xam ne moom moo di programme télévision 17h ba 18h tàmm ngeen ko lundi ba vendredi tey le lundi premier jour de la semaine ñu ngi leen di souhaiter semaine bu neex a neex a neex a neex a neex ci ITV waaye tamit di leen souhaiter semaine bu neex a neex a neex ci iRadio la radio 5 étoiles donc ñu dellu seeti rek comme ni ñu leen di tàmmoo di leen gunge waxtu wi yéen a ko moom yéen téléspectateurs yi. waaw waaw ak selli on jaaraama tukulóor Paris tukulóor Sénégal an ko tukulóor Sénégal tukulóor an ko tukulóor benn barak tukulóor benn barak miin ko olof Sénégal an ko olof ko to ko olof ko olof ngaay mexe mais an ko tukulóor Sénégal tukulóor Fuuta boo ko an tukulóor Sénégal tukulóor benn barak tukulóor Fuuta tukulóor tereji tukulóor jambo tareji naaɓe jambo naaɓe mi salmini on mi juurima on no fewi on jarama Allah jarama bandiraɓe halpular mi salmini on mi jiwno mom mi jarama hon foof sama xarit bi yaa ngi lakk lu la lakkulowul de mais li nga wax ni du loolu laa répété santuma li ma waxoo ko de bandiraɓe sehillaɓe kala mbiyo mimi e wiimami lii loolu moo tax yéen tukulóor yi ku ci toog ci télé bi ni kala mbiɗo mbimani kala mbimi mbimani kala mbiyo mbimi e wiimami ko holduma oɗo ma képp ku ne dammane ak mane ci tukulóor kala mbiɗo mbimani kala mbiyo mbimi e wiimami wimami ok d'accord waaw loolu ala probléme no mbaɗa aɗa selli mbaɗa yetta Allah no feewi alhamdulillah yetta Allah mbaɗa yetta Allah no feewi waaw an sa maam mu ngi fa aka neex jondo boo kër boo am maam bu neex parce que sëñ Tuubaa sa maam yàlla gudd fan kookoy jondo sa maam dafa neex yow kooku xaw a meer bi yow dama ko seeta ji woon ci weekend bi boo kër bu ma demee maamam doon mu waxtaan ak man mais ku neex la yow dara safu ko de ñu ngi lay nuyu bu baax a wax maam booy waaw nice lépp moo ji waaye sant yàlla baax a baax a baax di nuyu di gërëm di sant rek di fooy mën a nekk de lii du émission sant lii du émission mbër mais tamit foo ne mbër ngay doon di nuyoo rek neen maa ngi nuyoo rek sawaay damay nuyoo de waaw nuyoo sant ginnaaw ma sant yàlla julli ci sant sama ñaari waajur maa ngi sant sama sëriñ Maolana Cheikh Ibrahima Niass waaw di sant waa benn baraat waaw di sant ñëpp fépp waaye mën a nekk rek maa ngi sant di la gërëm sa dënn bii nga yëkkati nii pour la ñu jàpp ci combat maa leen sant di leen gërëm sama combat ñi ci jàpp maa leen di gërëm di leen sant waaw maa ngi sant di gërëm sama benn xarit bu nekk Pikine ñu naan ko Kiné Fall marière bu mag bi mbay maa ngi koy gërëm di ko sant sama xarit bi di nuyu yaayam Dior daa bëgg nag yaayam naka laa bëgg day sant Kiné Fall sa xarit rek waaw sama xarit la du sale ne sama xarit la Kiné Fall d'accord sama xarit bi mais di ñëpp di sant ñëpp rek di gërëm ñëpp voilà man tamit maa ngi ci nuyu bu baax ki nga xam ne moom moo di président Modou Gueye ñu ngi lay nuyu bu baax waaye kooku mooy président Modou borom Pikine président Pikine ñu ngi lay char bu baax di rafetlu àndandoo bi ak ñun kooku mooy borom ñaari galon yi Séri Mariam ak Séri Ndey Mariam ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax ci àndandoo bi ak ñun nit ku baax nit ku spécial yow bu ñuy wax ci yow fii la ñuy fanaan Pikine bëgg nanu la fonk nanu la man en tant que doomi Pikine tey ñi ngi wax di rafetlu ni ngi ñuy doolelee ni ngi ñuy soutenir ni ngi ñuy accompagner ni ngi ñuy jàppale donc jeunesse bu Pikine yëpp wax nañu par ma voix président Modou borom ñaari galon yi kooku mooy Chéri moom maire nga koy jaawale sax da nga koy teg maire Pikine des fois comme maire Pikine ndax taxawaayam ci biir Pikine alxuraan macha allah président Modou Gueye wallaahi kenn du moom grand Magay Seck aussi premier adjoint au maire de Pikine moom it kenn du moom wallaahi waaw yéen maanaam boo nekkee ci gox wallaahi Tafa borom Seck borom mbaaw suñu PDG bi Tafa Seck mbaaw ndeysaan boo nekkee ci gox Séri Dieynaba Sow oh gënu ko nabaatee waaw Tafa Seck moo yey de kii ni mu nabaatee monsieur le maire Tafa Seck lii nga nabaatee dañ ko wéy monsieur le maire. monsieur le maire kay. désormais Tafa Seck téye na monsieur le maire de kii de toutes les zones Mbao et autres. waaw Mbao yëpp ñu ngi lay bëggee. yaa mën ci président Tafa. voilà ñu ngi lay saa bu wér. mais itam di nuyu suñu série Rakiba. Rakiba série Mbaye Dollar. kooku du dóor de. Raki du dóor de. suñu jawar la. Raki naanaa bi moom ma ko jox moom bu ko indaale. Rakiba moo ma jox naanaa bi de. Raki ñu ngi lay bëggee bu baax Moussa. ak toute la MIFA. naanaa bi rek la tudd Raki. ak ki nga xam ne moom moo di Mansour ñoom ñëpp ñu ngi leen di saa bu baax sunu papa yeeg sunu yaay yi. ndeysaan ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu c'est reparti ñu
jëm 18h30 di leen gunge ci télé bi comme ni ñu koy doxee bés bu jot. waaw moo ko sa tubéy bi rafet na de. tàmbalati naa mais ñaar teranga. ñaar teranga Abdou moo fi jaar. rond point Liberté 6 si centre commercial bi. moo jaar ci tuba ji. mais lii Mami Gandiaye moo fi jaar sama xarit bi. moo jaar ci tuba ji ñaar teranga shop kenn du moom sama jean bi rafet na tubaarkàlla club bi rafet na mais aussi Mami Gandiaye dëgg loolu. papi waay papi dama laa namm de sama xarit bi. Mami Gandiaye moo génn ci chemise bi chemise été. c'est-à-dire papi ak Bachir. ay duñu nit. déedéet mën ci caméra tubarkalla leen neex lañuy def leen rek yéen dañuy foo laa la cat ah kenn ñoom lii la waaw leen ndeysaan ngeen jëf faay kañ la gëj am lii rek jëlee ci kaw ba suuf pivoté may wax sama yére waaw nam mu nii tamit mais namoon naa la de sama xarit bi waaw dama la namoon de waaw namoon naa la nag mais Turquie waa Turquie maa leen gërëm de waa Turquie semence baax na de Turquie waaw yoo xam naa ki la dagg tam ciseau d'or sëñ bi ku ko ñëw ciseau d'or la le ciseau d'or de tous les temps moo dagg sëñ bii waxal ki la daggal waxal ku la daggal. ba léegi wax civilisé. ku la daggal waxal kan la. lii importé la. importé kay. Jili Fashion la Jili Fashion. Jili Fashion da ko importé di. Jili Fashion. waaw mais bala mu importé Sandaga da koo dagg. kenn mënu ko ci Jili Fashion. ñu ngi lay nuyu bu baax waaye Jili Fashion. from Sicap Plateau mbokkum ndeyam DJ Nova mbokkum ndeyam Pape Sidi Fall ak Boubacar Diallo. ñu ngi lay béggee bu baax a baax Jili Fashion. from foofu léegi nga xam ne moom moo di ca Sicap Plateau donc yëpp moo koy def tàngaay bi ak si nii. t-shirt ak Lacoste ak yëpp moo ci mën. waaw da cee gaaw kenn mënu ko laaw am di ko damaa mën ci cur mënu ko ci ndax bare lii moom am dee ci mën andee mun ci lii am na ba tey mënul ci lii nag adduna bi am dee ci mën yow dama ne am di tant que ñawuma comme ni mu lay ñamee nii du mënul kenn mënul ci réew mi mais am di bu laa ñamee noonu dam foo ñam ma nag waaw am di bu daree sa kaw da ngay xam ne dal na sa kaw déedéet kenn mënu ci barke sëñ Touba man kenn mënu ci yaa mën ci réew mi ci cuus waaw dëgg la nag am di moom moom koy gërëm bu baax suñu xarit boobu voilà ma ngoog c'est reparti ñi dem régie seetaan benn vidéo clip bu nu dellu si waatee léegi-léegi ñu mën a béggee ak téléspectateurs yi gunge leen ba 18h30 tey nag li ñu am ci suñu conducteur neex na donc dinañ leen jox actualité yi léegi-léegi tamit ak rédaction bu ITV ak iRadio kenn ci ñoom dina ñëw di Babacar Fall ngir gunge téléspectateurs yi wax leen li xew ci réew mi lu jëm ci actualité waaye bu ñu ci jógee aussi tamit sama diwaan dinañ ko am tey ci plateau sama Sénégal juste après am nañu invité bu spécial suñu invité di ki nga xam ne moom moo di Mandiaye Seck lu Faramareen l'ambassadeur des Faramareen Mandiaye Seck tey moom mooy suñu invité donc ci kanam tuuti mi ngi ñëw ci plateau bi fekk suñu ngir ñu bégalante régie seetaan benn vidéo juste après ñu dellu siwaat mën a bégee sunu Sénégal oh Sénégal wow Sénégal sunu réew la réew jàmm ngoogu jàmm ju ni woote di ko wuyoo gan ku fi ñëw dal ak jàmm del si waay jàmm ju ni woote nan ko wuyoo ale sunu réew ko bu kenn dem ale sunu réew ko bu kenn dem bu kenn bàyyi sa moroom ñu dem nanu dem kon jàmm ju ni woote nan ko ndurbu daal ndax réew jàmm kat moom lan fay ñaan te Sénégal ci boppam jàmm lan ñu ràññee jox ma la xool man ma jox la loxo ñu ne bu kenn daw bu kenn bàyyi sa morom ale bu kenn daw bu kenn bàyyi sa morom nanu dem kon kaay leen ñu dem nanu dem kon na nu wàññi coow lu bari lii jaru ko ndax su jibee kenn xamul daal fu muy yem daal kat su feesee dafay tuuru waaw suñ ci watul pexe dafay wàll ngaan nanu bës sunu xol yi lu ci ñuul
moo gën ñu xam ko man de ànduma ak kuy yàq te itam ànduma ak kuy tilimal lu nu yàq ci réew mi suñuy doom ñoo koy jànkonte te gaaw gi téeregul xeex ci biir ëpp na xalaat nanu wàññi coow li bari li lu fi yàq moom li xew ci àdduna si ñas bi gis nañu ko réew yàgg di xeexoo ñoom mi leen di reyante nguur ak alalam mbaa jam na ko ale bu kenn daaw bu kenn daaw bu kenn bàyyi sa morom nanu dem kon allez nanu dem kon le xew ci lii kooku mooy Mambal ñi ngi ciy bégal bu baax a baax téléspectateurs yi nga xam yëpp ñu ngi toog di nu seetaan way na Sénégal ron na amoo Sénégal def na lu ko war ndaxte doomi Sénégal la waaye nag doomi Gambie la from Sénégambia quoi mos ngaa dem Gambie yow waaw dama ko fa de. ku mu ko miin mais xanaa xam nga ki ma tuddee Gambie la dëkk. waaw Bokar ki ma tuddee man. sama turandoo. Gambien mosuma laa teg nga wax ko de Gambien la de. Gambien la Gambien waaw bu mag sax. Gambien wala Gambien damay laaj laajoo da ngay tooñ de. ay mbay te ngaa dem damay laaj mbay te ngaa dem Gambien la wala Gambien mais da ngay toog ngeen Gambien yow léegi sa kil ka sa turoon sa tur bee màgg rek tubaarkàlla mun ma ci wax leneen si alhamdulilah yàlla la yàlla fay déggal sama gars yi yàlla la yàlla fay la star est là waa yegg si na la star est là bienvenue da ngay ambiance Assane moom ma ngay ambiance moom Assane dafa ngay ambiance moom Assane da nga fa ne ñu ngi direct xanaa voilà ñu mu ñëw wul kii waaye kër gi neex na nii seen kër gi moom mujj na neex ni astafirullah voilà sama diwaan tey demoon nañu ca marché HLM ca foofu la ca HLM voilà Babacar namoon nañ la de xaar tuuti mais mën nga xaar tuuti sama xarit bi namoon nañ la de doo wax sa micro demal nga jël sa micro baa ko doo wax de xaama ñëw indi la sa micro xaama jëlal la ko yow kay taxawal yaay gan da ngay taxaw rek ma defal la lépp tout lépp maa la koy defal sama xarit bi dama la namoon daal demoon Saint-Louis de micro bi demoon Saint-Louis sa diggante ak yàlla waaw non demoon naa Saint-Louis kay. lu xewul Saint-Louis bon dañ fa demoon ci cadre benn ay enquête yu ñu foo doon def. enquête grand reportage quoi. d'accord jàddoo fenn non jamais. jàddoo kër madame kër madame. madame nekk Saint-Louis non madame daf ñoo jox permission. pour ñu dem. ci cadre liggéey bi rek loolu je pense que amul. ana madame mi ngi ci jàmm waaw mi ngi sant bu baax dara dalu ko waaw waaw. nuyu télé Babacar ma nuyu ko ah. boo ko nuyu boo demee doo baax la de nuyu ko waaw kon madame maa ngi lay nuyu madame Fall. maa ngi lay nuyu bu baax. voilà mais naka moom waaw sant bu baax. voilà nga ñëw tey pour jox ñu point coronavirus bi ak actualité yi nga xamante ne jot na am ci àddina bi waaw njëkkee d'abord comme ni nga ko waxee ci wàllu situation du jour coronavirus bi tey nag ki ko présenté moom mooy directeur de la prévention di Mamadou Ndiaye xam nga fan yii yëpp kin mii noonu moom mooy directeur cabinet docteur Aloyse moom mi ngi préparé pour quitter ministère de la santé pour dem OMS c'est vrai fan yi nag ki moom moo jël relais bi Mamadou Ndiaye directeur de la prévention moo jël relais bi joxe situation du jour bi d'accord maintenant nag situation bi li ñu ci jàpp li ci gën a am solo wala boog liy tiital ñëpp moom mooy nombre de décès yi nga xamante ni dafa mel ni léegi dafa bokk ci bilan bi chaque jour bu ñu joxe bilan bi rek dinañ wax am na ñu ci wàññeeku ñoo xamante ni nii mbas mi moom moo leen faat d'accord tey directeur de la prévention wax na ni ñett nit ñoo ñàkk seen bakken waaw mu nekk loo xam ne nag 3 personnes waaw bu ñu seetloo sax fii ak ci fan yi ñu génn yëpp dafa mel ni moyenne bi par jour ñett la maanaam buñ ko jëlee ci buñ ko calculer moyennement dañuy wax ni chaque jour lu man ñetti nit dinañ ñàkk seen bakken ci
ci corona bi. bu néew ba néew ñetti nit bu néew ba néew loolu nag nekk na loo xamante ni xaw na doy waar. léegi nag li ñu ci mën a jàppaat encore moom mooy nombre de cas yi nga xamante ni tamit noté nañ ko tey 108 la. 108 cas. 108 cas. D'accord. li ci gën a li nga xamante ni tamit xaw na mettiwaat trop moom mooy nombre de cas graves yi. tey moom cas grave yi dafa bari nekk 127 astafurlah. 27 nekk 27 cas graves. loolu tamit nekk na loo xamante ni xaw na yéeme trop. cas yi nga xamante ni moom mooy cas communautaire yi 13 la. 13 cas communautaire ñu ngi ko noté Colobane. noté ko Rufisque am nañ si ñaar Colobane am si ñaar Touba am si ñaar Dalifort Kër Massar Kaolack ak Dakar Plateau. d'accord bu ci nekk Nord Foire tamit am. nekk loo xamante ni nii xëy na xaw na yéeme daal. xaw na yéeme loolu daal moom mooy situation corona bi. situation coronavirus bi tey ci lundi bi. waaw leneen lu ñu am comme actualité. waaw leneen li comme actualité moom mooy état d'urgence bi nga xamante ni Sénégal mi ngi koy dund. depuis ñetti weer. njiitu réew mi jëloon dogal def état d'urgence par rapport ak crise sanitaire bi nga xamante ni ñu ngi koy dund. état d'urgence boobu. wax nañ dinañ ko yëkkati tey. ah oui ki nga xamante ni moom moo jiitee commission des lois assemblée nationale. di Seydou Diouf. tey ci suba waa iRadio dañ ko interroger ci état d'urgence boobu mu wax ni ñoom au niveau de assemblée nationale. kenn saisiru leen. pour ñu war a mën a yokk état d'urgence bi kon mu jàpp ni kon état d'urgence bi day jeex ci fin du mois bi. te ngaa dóor pot. ok leneen lu poñ mu ko on dóor ko fu mu toll nii aywa alhamdulilah waaye sant yàlla de yàlla def sutura ci réew mi jërë ngeen jëf waa gouvernement bi seen liggéey rafet na. bon léegi nag président Macky Sall war na def benn adresse à la nation tey. Macky Sall daa war a génn. daa war a wax. waaw daa war a wax 20h bi heure boobu lay faral di wax moom. boo xam ne rek moom mooy mu ànd moom. pour officialiser certainement li nga xam ni moom mooy dogal boobu ñu jël pour lever. ñu jël ci waaw bon en fait bu nee état d'urgence dañ koy lever kay mën nañ njortu ni tamit couvre-feu bi da ci bokk quoi normalement couvre-feu bi da ciy bokk. kon taxawal guddi day am. Padros taxawal jëm fan. taxawal guddi day tàmbaliwaat quoi. Padros taxawal jëm fan. yàlla bu mu doon poisson d'avril rek de. ñu ngi juin. ñu ngi juin heureusement. en tout cas mel na ni xaw na yàgg parce que ñetti weer. yàgg na xaw yàgg daa yàgg. waaw ñetti weer quand même am na ñoo xamante ne nii ñu bëgg leen a forcer chaque jour tëdd avant 23h. yombul ci Bokar. ci genre Bokar ba ci man yow la gën a jafe de yow de yow la gën a jafe yow. bon noonu la demee. yëgaleen. waaw beneen bi ñuy jeexalee moom mooy ci wàllu actualité ba tey kër gi responsable kër gi danoo demoon tey joxe seen njaal fële nga xamante ni moom mooy kër sëñ Pape Malick Sy. këram bi nekk fii Dakar. mu nekk loo xamante ni xëy na responsable famille ba ñeen fa fekk rafetlu nañ ko trop parce que tamit rafetlu nan diggante bi nga xamante ni moom moo amoon ci diggante responsable kër gi waa immédiat ak sëñ Pape Malick ni mu leen jàppe woon comme ay jàppe leen comme ay doomam daal leen jox ay conseils en dehors mbokkoo gi nga xamante ni mbokkoo nan ko dañ leen jox ay conseils ci wàllu liggéey bi mu nekk loo xamante ni waa ñan fa fekkoon tey tamit rafetlu na ko macha allah loolu information la donc ñu ngi ci kontaan bu baax a baax te tamit di ñaan suñu borom yàlla moom alaaji Pape Malick suñu borom yàlla tas ñu ci barkeem dem gi mu dem nag métti nañu waaye nag dañuy nangu dogal bi ndax nag nekkoon na koo xamee toogoon di nu wéttali yàqalu nu dara waaw tout à fait suñu borom yàlla lu mu dogal rek dana koy nangoo noonu waaw loolu la ni ñu koy waxee rek bon xajoon na fi ba ci kanam wallaay si Malick mais li nga wax rek moom moo ci am solo suñu borom kenn du xëccoog moom waaw lu mu def rek dañ ko koy sante da nga naan moo gën waaw donc merci kon waaw jëlal ko bëgg yi waaw dañuy ñëw insha allah il ñëw chaque jour dama lay waaj a may ñaareel ñaari jabar waaw Pados madame mi ngi seetaan de waaw dégg nga madame mi ngi seetaan de dégg nga loolu waaw te nga may yàqal sama xarit bi Raba nee na dañuy annuler plateau bi kon
waaw Ramatoulaye moom yooyu kafu ci réew ci waaw moom wala quoi. waaw moom kilifa la moom. merci beaucoup boobu kafu ci réew merci Padros. merci bien Babacar Fall ñu ngi koy gërëm bu baax a baax journaliste ITV ak iRadio ak eMédia point sn ñu ngi rafetlu bu baax a baax actualité yi nga xam ne yëpp jottali nañu ko tey ci point coronavirus bi nga xamante ni tey ak situation yi am yëpp. waaye nag tey actualité yi ñu fi jote nii yaakaar naa li ci gën a neex mooy. li ñu nar a lever. merci beaucoup kii état d'urgence moom wax dëgg yàlla moom sant nañ ci yàlla baax a baax. yàlla na yàlla def jàmm rek yàlla na yàlla def sutura ci réew mi réew sutura réew teranga la loolu baax na ci jërë ngeen jëf. ok da ngeen am jàmm waay. ka mooy président Sénégal. président Sénégal Senghor. non dama lay laaj question. waaw kon lu président Sénégal waaw yow dëggoon na c'est que des fois da nga ñëw laaj yoo xamante ni da nga may laaj. actuellement nii may wax ak yow kuy président Sénégal. Macky di dégg naa dañ ko quarantaine quarantaine bi Macky dégg naa loolu de dañ ko quarantaine fu mu toll nii bu ko président Sénégal laa laaj. non bu Macky nekk du président parce que bu ñu quarantaine moom génn nga pare. yaa ngi quarantaine. kon instant bii kan moo nekk président assemblée nationale Moustapha Niasse moo ko nekkoon de bu ko. voilà sama diwaan su fekkee pare na nañ dem seetaan élément sama diwaan léegi juste après ñu dellu si waat suñu invité léegi mu ñëw ci plateau bi fekk sunu su fekkee disponible na rapidement ñu dem régie seetaan li nga xam ne moom moo di élément sama diwaan na. juste aussi c'est délégué de quartier HLM 5A maa ngi fii tey jii dañuy seetal suñu gox ànd ak sama mbooloo bi nekk sama ginnaaw muy HLM ma commune ak HLM tout cœur ak goxu HLM bi yëpp ñu ñëw pour seetal suñu gox bi yëpp tey li ngeen gis nii depuis suba ba la ñëw woon ci liggéey bi 9h lañ commencé di liggéey ba heure bi léegi dajale nañ surse yëpp kii bi la ñuy xaar mu ñëw ndaraan bi la ñuy xaar mu ñëw pour tibb ko initiative bi nag moo ngi jógee ci HLM ma commune ñoo def initiative bi fédéré association yi nekk gox bi yëpp ne leen pour ñu ñëw depuis 2 mois ngi nii ñoo ngi tàmbale HLM 6 HLM 5 fépp gox bu nekk parti bu nekk ñoo ngi fay def setal bi di initiative bu rafet boo xam ne vraiment souhaité nañ Sénégal bi yëpp def ko ànd ak ministère Abdou Karim Fofana jàppale nañu ci matériel taxaw nañ ci wàllu matériel lépp luñ soxloon ci matériel ñoom taxaw nañ ci commune bi jàppale nañ tam ci wàllu matériel donc ñoo ngi wax ñëpp di woote lancer appel dëkk bi yëpp lii exemple la pour dëkk bi yëpp ku ci xool xam ni sa gox dañ ko war a defar gox HLM bi nag commencé nañ ko defar initiative bi pareeguñu parking bu nekk 5 parking ñoo nekk sama gox muy HLM 5A 5 parking yëpp dinañ dem seetal leen weekend bi samedi dimanche bi fii la ñu tëwal samedi dimanche beneen samedi dimanche ñu jël gaara Géejawaay beneen bi si topp tam ñu jël parking Baye Fall beneen bi ñu jël parking Sabara muy parking HLM 5 bi si marché bi loolu daal la ñu commencé gum fu mu nekk nii tey ñaan yàlla nag yàlla na gën a jëm kanam. waaw loolu moom mooy premier problème sénégalais mooy continuité mais bii dañ ko fédéré def ko de telle sorte nga xam ne nekkul ay yëfu benn nit yëfu gox bi yëpp la dañ koy peinture am nañ ay garab yu ñuy teg pour saxal ko. su garab yooyu paree day am benn comité de veille boo xam ne dañ koy monter mooy comité boo xam ne mooy suivre lépp lu ñu doon def mooy ñooy xëy chaque week-end ñu nettoyer gox bi am ñoo xam ne ñooy arroser garab yi pour topp garab yi nga xam ne pour mu gën a màgg loolu pare nañ ci ba pare waxtaan nañ ci ba teg ko nga xam ne continuité bi day am chaque mois am nañ comité boo xam ne installé nañ comité boobu chaque mois day peinturaat allées yi nga xam ne chaque jour setal bi dafay nekk. donc ça veut dire que ne chaque 2 mois engouement bi dafa war gox bi yëpp dañu war a génn ñu defaat beneen setal encore chaque 2 mois mais am na ñaari comité de suivi yoo xam ne ñii toppatoo plante yi ak ñii bale ak ñii toppatoo peinture allées yeeg yooyu quoi loolu moom ñoo ngi si parce que le problème des Sénégalais mooy dañuy def benn affaire rek après bàyyi loolu li koy war mooy dañ koy féetale nit mais loo xam ne gox bi yëpp ko bokk ku nekk da nga ciy gis sa bopp moo waral loolu ñu teg ñetti comité yooyu nga xam ne ñii ñooy toppatoo jardin bi ñii ñooy toppatoo arrosé kii ñii ñooy toppatoo allées yeeg yooyu yëpp pour peinturaat ko quoi loolu la ñu defagum pour loolu. sama ko depuis presque 1 mois ngi nii dañuy nekk en réunion di waxtaan ci mbir moomu ni ñuy continuité affaire bi parce que defar bi dafa yomb woote rek gars yi ñëw defar pare jóg dem mais continuité bi mooy problème bi moo tax depuis 2 mois ngi nii ñoo ngi ciy waxtaan di xool après setal bi ñan ñooy jël initiative taxaw si chaque week-end ñu génn
plus de groupe bu nekk am na 7 personnes yoo xam ne chaque week-end ñu génn gox bi partie parking bi am na immeuble yi am na 5 personnes yoo xam ne tànn nañ leen pour def loolu léegi suñuy setal fële tamit dañuy tànn tamit groupe boo xam ne dañuy ñaari groupe yoo xam ne ñii ñooy toppatoo jardin bi ñii ñooy toppatoo territoire ñii ñoo koy bale loolu lañ décidé quoi pour le moment mais comité yi moom monté gum nañ ko ba pare premier kii bi mooy HM5 parking bi par immeuble jaune mooy parking jaune bi parce que dañ ko xaaj ñetti partie dafa am jaune rouge ak bleu donc tey jaune moo aye jaune lañ njëkkee beneen bi après ñu dem ci rouge après dem ci bleu nga xam ne noonu la ñuy fédéré kii sama gox mooy HM5A man noonu laa taxawee. kontaan parce que vraiment dañoo organiser set setal pour 2 jours ci week-end bi samedi ak dimanche donc gis nañ ni que HLM population bi ñëpp génn nañ mi góor di jigéen di mag di ndaw ñoo ngi remercier ñëpp te aussi di informer nit ñi que affaire bi jeexul tey rek dafay continuer suba donc lii permettre nañu aussi nit ñi mën a setal suñu koñ yi parce que ku nekk ñaan nga yàlla environnement bi nga dëkk ñaan nga mu set xale yi mën a am fu ñuy foowee aussi jardin beeg yooyu baax na ci xale yi te aussi dina ci côté Covid bi aussi gis nañ ni que suñu délégué yi fii def nañ campagne de sensibilisation bu baax parce que dugg nañ ci kër yi di joxe ay masque ak gel ak tout le temps ñoo ngi sensibiliser jeunes yeeg yooyu waaw ci loolu la ñu nekk fan yi parce que man suñu zone bi fii foofu la ñu toog parce que dañoo wax koñ bu nekk mi jigéen du góor fi nga dëkk nga génn donc fii mooy HLM 5 Arabia donc depuis ce matin ni ñoo ngi nettoyé ak yooyu mais du côté des HLM marché HLM bi je pense que Babou mën na leen si expliquer yan matuwaay lañ ci jël pour mën a nettoyer marché bi peut-être avec edu maire HLM bi aussi. waa jigéen ñi quand même génn nañ en masse depuis ce jour ba ñoo ngi fii ñoo ngi nettoyer et tout ça. Madou Guèye ba laa tudd HLM 5 laa dëkk fii laa juddoo fii laa màggee fii laa yow. man maa ngi tudd Abdou Diouf Ndiaye dëkk HLM 6 nekk conseiller municipal fii ci commune bi nekk également le directeur du logement ci ministère du logement de l'urbanisme et de l'hygiène publique tey ma ñëwoon fii ci invitation wu HLM ma commune parce que HLM ma commune moo initié set setal bi fii ci HLM 5 donc ñu invité ma en tant que habitant HLM en tant que conseiller municipal en tant que aussi parrain wu benn dynamique bu tudd dynamique HLM ci xol ñu def aussi la même chose semaine passée ñu ngi woon HLM 6 actuellement ñu ngi HLM 4 donc ñu invité ñu pour wane rek que ñun ñëpp benn lañ on a le même objectif loolu moo tax tey ñu teew fi jàppale waa HLM ma commune ànd ak ñoom ci liggéey bi ñuy def ñu leen ciy féliciter di leen ci gërëm di leen ci sant di wax ne nous donnons toute notre disponibilité à accompagner cette initiative parce que HLM su ngeen seetloo kon ñi yëpp ñu ngi def la même chose comprendre nañu que le développement de la commune dafa war a génn ci li ñuy woowee initiative citoyenne du politique du dara te jeunes yi ils l'ont compris ci loolu lañu nekk te HLM ma commune également ci loolu la nekk loolu moo tax ñu répondre ko pour ànd ak ñoom ci liggéey bi. waaw association yu bare déjà HLM ma commune sa association yu bëri la tënk dynamique HLM ci xol aussi dynamique moo tax tuddewuñu ko mouvement association yu bëri la kii mais actuellement on fait la même chose donc may woo HLM waa yëpp ak HLM waa yi ñu comprendre que le développement c'est l'engagement citoyen te ñu ngi ci. merci beaucoup ñu ngi leen di gërëm bu baax waaye di jëmoo ci li nga xamee moom moo di élément boobu di sama diwaan nekk foofu lee nekkoon foofu lee nga xamee moom moo di ca HLM nag moom moo mi ngoog gis ngeen HLM ni mu yaatoo HLM ni mu rëyee ñoom ñëpp jug nañ nag ngir defaraat seen réew ngir defaraat seen quartier ngir defaraat fi nga xamee moom moo di HLM donc ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax di jëmoo ñu ngi koy gërëm ci élément boobu nga xamante ni moom moo di sama diwaan donc ñu ngi lay gërëm ak équipe bi nga xam ne yëpp ñoom ñoo àndoon dem foofu lee ca marché HLM sama doom ji heureux ménage bébé Koumba Ndaw sànneer aram faxa borom dëkkumaan bakka nga dëj ca Sarakoñ kooku mooy madame Seck chéri Mohamed Seck ñu ngi lay souhaiter heureux ménage di ñaan nag suñu borom yàlla def ci sëy bi barkeel lool voilà doom ju dégg ndigal doom ju baax bëgguma lool fonk ma lool donc ñu ngi lay ñaanal yow ak Mohamed mi nga xam ne yow la ñu boole dañoo jël sama doom dénk ko sama nijaay waaw parce que Mohamed sama nijaay la doomu Ousmane Seck Mohamed doomu Ousmane Seck waaw moom moo takk sama benn doom bébé Kumba démb ci dimanche bi. ndeysaan maa la wax lii. loolu foofu démb fële yëngu na lu mu tudd Colobane. ndeysaan maa la wax lii barke Sëñ Tuubaa. yàlla defal jàmm jubóole leen di ñaanal ñu am njaboot gu barkeel donc nag bébé Kumba góorgóorlu bu baax a baax xam nañu dénk nañu la koo xam ne di nga gën a góorgóorlu ndax dina la jàpp dina la fonk mais nag temps yi heure ménage yi takkar naa sa waaw temps yi moom heure ménage yi ci quoi jamonoy corona bi moom ma ci dégg doy na waar de bari na de
xanaa gars yi ñoom dañuy profité. pirip dip heure ménage pirip dip heure El Hadj ménage. Keita takk na jabar démb. waaw waaw El Hadj Keita. waaw. le grand chanteur takk na jabar. Momo Wade DTV. waaw takk na jabar. waaw. bërkaat bi fan yee. def na léegi ay jeudi. waaw jeudi waaw. ah ak kan célébrité yi. Mandiaye takk jabar kan Mandiaye Seck takk na jabar temps yi si ginnaaw passé. Mandiaye Seck tamit waaw takk na jabar. yàggul de ci corona bi ci corona bi. waaw. Mandiaye bu ñëwee loolu dinañ ci leeral. oh yee de. ñu ngi ciy leeral ëpp na. ak kan. Keita Momo Wade Mandiaye Seck yow takk suuf yow. non man takk ma dara. bu ñu duggee ci internet bi léegi dañuy gis ñu takk jabar njëkk. gars yi ñu ngi profité de. ñu takk jabar ñëpp ba siiwal leen fii. am na ñoo xamante ni takk ci pet lañ ko def. waaw. ci pet. waaw ci pet ci suuf takk suuf. maanaam pour juste profiter ci coronavirus bi. waaw coronavirus bi ñu ngi ci profiter comme pas possible. dëgg la de. oh xam nga xool réseaux sociaux bi daal temps bi. donc mën nga Sadio Mané. mën nga bokk ci raam de Sadio Mané takkul day jabar waaj takk day waaj takk. takkul jabar. man gis naa benn gëlu Sadio Mané barki démb. ah. waaw benn gëlu Sadio Mané gis naa ko mais dañ koy nëbbu Sadio Mané xam naa sa benn gel bu nekk fii Sénégal. du kii une bise. non. kii une bise du jël. non kiwin déggoon nañu ni day takk dañ ko takk de. déggoon naa fi mook Sadio Mané déggoon naa fi mook booy doom président bi nu mu tudd sax. mook Karim Wade. Karim Wade. kii daa bëri gis nga El Hadj Keita ngi nii El Hadj Keita. mi ngi nii. Papi jël ko fi. El Hadj Keita ngi nii takk na jabar xale bi nu mu tudd sax jabar El Hadj Keita bi ah ma fàtt tur bi. waaye ma xool xaw ma ko de. Daba Diène mi ngi nii. El Hadj Keita heureux ménage xaar. El Hadj Keita jabar ju jongo mën a di. waaw Daba Diène série El Hadj Keita. déggal loolu heureux ménage El Hadj Keita. El Hadj Keita génn ci mball gi léegi léegi ay Padros moo ci des ay ñoom noonu ñoo ci des léegi Medina seen doom am na jabar. El Hadj Keita da ko doom booy léegi de. Medina seen doom am na jabar ñàkkanteeg booy yi waaw doom Medina Mandiaye Seck. doom Medina la amoo leen jabar Mandiaye Seck. Mandiaye Seck xool ko. jabar Mandiaye Seck Mandiaye Seck moom ci pet la ko def moom. kenn ci bàyyi la booyoo. Mandiaye. bàyyi la booy waaw maa la wax lii. bàyyi la de. ci pet la ko def laa la wax nii. bandi la. kenn si bu. bandi la am wala rek jabar Mandiaye Seck léegi. woykat yi ñu ngi xool ay fans gi ay kii booy yi. ah. deewar de. deewar de. deewar. Louras Diop takk na jabar. dama ko fàtte woon. Louras. ndeysaan heureux ménage. série Daya. Espagne la ne. moom daa dem ba bitim réew takk fa jabar. Louras ñu ngi lay souhaiter heureux ménage yow tamit bokk nga ci nag. yow ñuy lim dogo yow lim gi nga lim nag yow nag war nga. jabar Mandiaye ngi nii. kaay jël fi yow. amoon na de kuy filmer booy fi jëlal fi jabar Mandiaye ngi nii. ay lim doo boole sa bopp ci lim gi. rek seen yoon. c'est vrai rek. jabar Mandiaye ngi nii. Mandiaye Seck moom xale bu tooy la takk. ku ci takkul ku tooy xam. xale bu tooy ku ci takkul xale bu tooy. Mareetu la takk Mareetu. ku ci takkul xale bu tooy de. soobee yàlla. jëlal fi yow. doo ko defati. gis nga ñii ñoom ñaar ñii toog ci laal bi di fóonante. gisoo ko nii. ñii ñoom ñaar ñu ngi nii di kii ci laal bi lii moom dagan na moom. macha allah yàlla kii na leen gis nga. jabar jaa ngi nii dégg loolu. ñu def seen yaay faal ñoom ñaar foofu toj. takkante gi taay takkar naa se na. takkante gi moom fu ne moom mu ngi mel ni tuleeg ma lem moom. corona gi moom. chaque dimanche di nga dégg téeméeri sëy. corona gi moom vraiment ñëw na ci réew mi nag indi musiba am ne waaye wax dëgg yàlla moom arrangé nañu bari ndax jamono toll nañ jamono ñoo xamante ni profité comme pas possible. waaw toll nañ foo xamante ni kenn takkul kenn tekkiwul. gars yi lamb gi bari. waaye léegi fu mu toll nii moom macha allah yàlla def jàmm ci réew mi. Sidi Diop am na lu ma koy déggal. ñu dem régie seetaan vidéo bu ñu seetaanee vidéo bi juste après ñu dalal suñu invité yi moom mooy Mandiaye Seck mi ñu doon wane léegi ak soxnaam ok.
kooku mooy sunu invité tey di Mandiaye Seck xale yi di ko woowee l'ambassadeur des Faramareen l'ambassadeur des Faramareen nag bu nu ko waxee mooy xale bi nga xam ne moo jug ngir rassembler ngir dajale ngir àndandoog ñi nga xam ne moom moo di njabootu Faramareen ñu yëkkati li nga xam ne moom moo di flambeau bi tey nag moom la ñu am ci sunu plateau sama Sénégal Mandiaye Seck doom de fils de ki nga xam ne moom moo di Thione Ballago Seck waaye fils de Mapenda Seck fils de Keba Seck waaye digne fils de son père ki nga xam ne moom moo di Ousmane Seck baayam tey nag doom ji doon na baayam la woon ci sa baay lépp tey mi ngi ci yow ba tax tey yaa ngi wut ci plateau télévision yi ci Sénégal yaa ngi wut ci scène yi nga xam ne moom moo di scène yi gën a mag ci Sénégal yaa ngi wut ci boîte de nuit di def ay spectacle di bégal ñi nga xam ne ñoom ñoo di soppe yi seen sa papa daan bégal ba tey ji Mandiaye ñi ngi lay nuyu te di la bàyyi nga nuyoon teg Sénégal. waaw salaamaaleykum Dogo maa ngi lay fay. di nuyu Sénégal di nuyu àdduna ak monde entier. c'est vrai. di sant aussi sama ñaari waajur. yow nag wax dëgg yàlla dama lay sant loolu di la gërëm. ndax boo ma invité day nekk lu ma neex. sama xol dafay set waaw sama xol day set lool damay tëdd di nelaw sama jabar na mu jugal. waaw macha allah. ki la invité. dafa baax te dañoo bëgg ñun ñëpp. c'est vrai. waaw loolu yàlla àdduna séeréel nañ la ko. séeréel nañu ko nag waaw di gërëm Sénégal di ñaan yàlla na fi jàmm yàgg. mbas bi yàlla na fi jugee. ba ñëpp nekkaat seen activité yi. naka nga xeexee li nga xam ne moom moo di Covid 19 bi. waaw mais kii sama xarit la Bokar Diak. Bokar mais Bokar maa ngi lay ziar. sama xarit bi maa ngi lay ziar baax a baax. mais Dogo dafa tàng. waaw dafa fashion mais teranga prestige nag. mu ngi génn fii muy Ismaïla. waaw. maa bëgg nag émission bii di ñëw. waaw dama bëgg nga doxantu ba Las Palmas. croisement Béthio fi ndox mi di taa. Las Palmas ci croisement Béthio. fi ndox mi di taa. fa ndox mi di taa. non boo continuer rek di nga gis Ismaïla teranga prestige. gauche wala droite. droite waaw yaa ngi is daal set si nga bégal ma quoi. ok naka nga xeexee Covid bi. waaw xanaa toog ci kër yi. waaw jàpp suñu ñaamur comme ni ko gars yi waxee. comme ni ko ministre bi waxee ni ko président waxee. ñu defee ko noonu rek. et je crois que ñu ngi ñaan nag balaa weer bee dee. ñu génn ci affaire yi ndax tabaski baa ngi jub si. métti na Dogo. c'est vrai métti na ci yow. c'est vrai ñëpp la métti. tabaski baa ngi jub si te waykat yi ku ne xam na ni. micro rek la ñu am. moom la ñu am c'est vrai. géer ñi la ñu am bu du woon ñoom xamu fuñ jëm. wallaahi. waaw kon nag ñu ngi ñaan. balaa tabaski bi. yàlla na ko fi yàlla jëlee moom géer yi jàpp nañ ci moom jamono waaw non fi nekk nii. ñoom rek ñoo ñuy jàppale. ndax bu du woon ñoom ñu jommi. waaw c'est vrai. waaw sant nañ leen nag sant nañ leen gërëm nañ leen. sama xarit bi Iliman Lam maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Iliman Lam magi Parvos ok Mandiaye nga nekk ndaanaan loo xamee tey mën nañu ni da nga donn li nga doon ci say baay tàmbale ko ci Thione ba ci suuf ba ci ki nga xam ne moom moo di Wally Ballago Seck ñu jël benn tour boo xam ne dafa dis trop ni l'ambassadeur des jeunes Faramareen l'ambassadeur des Faramareen exactement loolu naka nga koy dundee. waaw loolu nag ku ne xam na ni rëy na. mais nag xanaa rek. di jéem. tur bu diis la. tur bu diis dëgg yàlla ñu jox ma ko waaye naa jéem rek. di boole. di jubboole. di def li nga xamante ni moo rafet rek. waaw. d'accord xool exactement li sa papa doon dund ak i bokkam nga di ko gën a dëgëral. tout à fait xool li nga xamee say mag say mbokk doon ko doon dund nga di ko gën a dëgëral. tout à fait très bien nekk ci way wi nekk xale métti na ak yow. trop waaw jaar-jaar bi métti na. jaar-jaar bi métti na. waaw ñëpp xam nañ ko. ñëpp xam nañu. waaye nag sant yàlla. ndax boo nekkee xale boo jaarul fu métti rek. na la leer ni yow après. fu metti bi fi muy ñëwee. mu njëkkoon moo gën. li wolof Njaay naan juddu jooy màgg reetaan. ok d'accord juddu jooy màgg reetaan. tout à fait kon nag comme yàlla dogal na tar na metti na. da nga koy sante suñu borom. ndax bés dina ñëw incha allah. dina neex bu soobee yàlla. incha allah ma yaakaar ni ci sa côté wër na yomb parce que da nga judd ci famille waykat. waaw da nga judd ci famille waykat waaye nag yow xam nga papa yi ñoom. c'est vrai. ñoom dañu bëgg nga ñafeel sa bopp. très bien dañu bëgg nga liggéeyal sa bopp. ba lépp sotti. Papa Ousmane noonu la mel. Papa Thione noonu la mel. Mapenda Assane ñoom ñëpp. waaye nag loolu nag sant yàlla la. d'accord ndax boo nekkee xale bàyyi di la teg lu metti na nga ko sante suñu borom. ndax boo màggee rek xam moom njëriñ li tax mu ko daan def. c'est vrai.
yàqoo ci dara bi nga ñëwee aussi yow it imposé nga sa bopp dëgëral nga sa bopp wane ni carrément que da nga juddu ci famille waykat waaye teewul da nga war a doon daanaan ni ñoom ni ñu doonee woon daanaan jaar-jaar bi bu mu ci de wax parce que bëgguñu di détailler lépp parce que tey du ñu am temps bi pour waxtaane lépp jaar-jaar bi dafa xaw a métti ci benn côté ba fekkee naa jamonoy Pentola après jamonoy Blue Saxo après jamonoy Almadi foofu la ci boîte bi nu mu tuddati sax Oblet ak feneen nga nekk xale mais teewul foo mës a tëgg ay soirée nit ñi dañu lay wuy si naka nga liggéey loolu ba am ko. waaw loolu nag dama koy sante suñu borom. yow xam nga ni man ku ñàkk solo la. waaw yow xam nga ma. nit ko oyof. waaw kon te nit ñi doomu aadama yi. et je crois que ñoom boo woyefee rek. ñoom foo leen woo rek dinañ mën a yëkkati seen tànk pour wuyu la. anniversaire nga dem. comprendre nga. et ngénte nga dem. dëj mari day taali nga dem. lépp lu ñu xawle ñuy sooy soppe rek bu ñu la woowee wuy ji leen. ndax boo leen wuyoo bés dina ñëw incha allah boo xewlee. ñoom ñëpp ñu bàyyi yite yëpp teew. man xam naa ni su ma wootee les grands théâtres mu fees teel. c'est vrai. barki Cheikh Fall. rawal. xam nga ndax lan. parce que sama diggante ak doomu aadama yi. c'est vrai. sama diggante ak nit ñi. sama diggante ak soppe yi nga xamante ni ñoom. dañu ma bëgg lool te yàlla tax. c'est vrai. waaw. et je crois que nag. bientôt incha allah. mais paraît-il jàppoon nga date pour. waaw jàppoon naa ko mais affaire mbas bi moo ko xaw a yàq. c'est vrai. mais nag Baye Zal incha allah. moom je crois que dina jàpp date bi léegi. et yow di nga ci xam dara. incha allah parce que yow sama dara du la waaw loolu moom yàlla def na ko sa dara musuma umpu te loo xewle lu ne maa nga ca biir Mandiaye bu ñu xoolee période Pentola da nga jékki-jékki après nga off toog lu yàgg waaye toog jamono ji ngay tëgg Pentola di feesal biir Pentola ñu jékki-jékki gis la bi nga toogee joué too nga ñëw après nga changé carrément style 100% mbalax bi ñu doon gis ci yow nga changé ko naka la changement boobu amee. waaw je crois que nag kuy musique rek di nga ñaan yàlla léeg-léeg nga def morceau international. comme ni ma koy waxee. et pourquoi pas ñun artistes ñu jël musique bi yóbbu ko foo xamante ni suñu papa yi yóbbu woon nañ ko fa. léeg-léeg ma déglu ay morceau papa Youssou Ndour mu nekk en reggae. wala R&B. wala afrobeat. et day nekk morceau yu nice. et pourquoi pas ñun. ñi nga xamante ni ñooy nouvelle génération. très bien. pourquoi ñu jël musique bi yóbbu ko foofu. foofu laa xalaatee. moo tax ma génnoon carrément ci mbalax bi. xaw a dem waaye nag kon ñëpp xam nañ ni mbalax lañ ma xamee. c'est vrai. ndax ku xam Faramareen. xam ni mbalax waaw ñu def waaw c'est vrai. voilà mais nag comme delluwaat naa ci mbalax bi ndax incha allah bu affaire bi jàllee dinaa génne album 5 morceaux. ah oui waaw 5 morceaux mu nekk en live. d'accord incha allah d'accord sa ay morceaux bu ñu xoolee ni nga koy génnee dafay xaw a day mel ni lu yomb ci liggéey bi ni nga koy liggéeyee parce que dañuy toog lu yàgg chaque 2 mois chaque 1 mois Mandiaye génne na single après bi nga génnee sa album bi nga xamee moom moo di album Ndorteel li. waaw facilité boobu naka lay amee. ak waaw liggéey boobu ak liggéey génne morceau ni mu méttee. waaw loolu maa ngi ci doon liggéey ak ci label bi ma nekkoon muy The Best Production. bon finalement génn naa ci label bi. d'accord voilà depuis génn naa ci label bi yàggul dara. d'accord ci mbas mi la. d'accord comprendre nga nit ku nekk nag ñaan nga yàlla booy liggéey. et boo xoolee fii. nga xaw a dem tuuti. di nga xool feneen foo xamante ni dina la yóbbu feneen. nga dem fa. ay natt la rek quoi. waaye nag yàqul dara. ci sa diggante ak ñoom. ah c'est bien. voilà très bien. maa ngi leen di nuyu de passage moom sa bés. bismillah ak nga naan ataaya Souley Awalaay. comprendre nga. voilà. léegi nag Mandiaye Seck. léegi moom ataaya yi ci case AGT yi lañ koy def quoi. voilà xam nga ak Covid bi. waaw da ngay ree ba tas. dañuy tere partage yi moo tax ñu ni ci biir kër yi sax nañu utiliser case AGT yi ku pare ci sa case sànni ok yeggaleen. waaw dëgg waay. Mandiaye waay dama ko bëgg kii. d'accord. bon Mandiaye Seck jugee na foofu. mi ngi ci yëfu boppam. d'accord maa ngi liggéey ak ku ñu naan Baye Zal. mu doon grand bu ñàkk ki ñaan. doon grand bu baax xam nga ko. wax dëgg yàlla. mu mi ngi may jàppale nag. di ma defal loo xamante ni xëy na man gis naa ci sama bopp. d'accord mu nekk un grand. mu nekk nit ku respectueux. mooy son manager actuellement. mooy sama manager très bien. voilà mu nekk nit ku respectueux. maa ngi koy nuyu de passage. moom ak Is Thiat borom Teranga Prestige. Is waay très bien. moom nag moo yor lépp Mandiaye Seck.
ak sama gars yëpp ñoom amee ñang xam nga su ma limee damay juum waaye nag waaw gars yaa ngi noonu daal d'accord nekk xale leeral ma diggante ma waa ZBS ba pare donc ci leeral am nañ problème da nga ko fekkee bu ma waxloo fii ci plateau laa ne na wax wala ma wax rek non boole amuñu dama seen problème yaa ngi ZBS da ngeen am problème bàyyante ngeen yaa ngi Jules am ngeen problème bàyyante ngeen Jules manager am moom nii Jules nekkoon sa manager nekkoon Jules dañoo yàgg de waaye bàyyante ku dugg seen diggante yaa ci des bàyyante ne damaa bëgg nga xool la mooy problème bi nag ndax Mandiaye problème dañoo dégg ñu ne Mandiaye takk na jabar rek affaire yi escalade ku ne dem demal sa bopp li nga déglu rek déglu damaa bëgg su may wax ni nga ma cee génn yow waaw noppi naa dégg noppi naa xam naa naa ma sa wax ni nga dugg sa gi dama lay jàll waaw noppi naa dama lay bitil wax nga génn si plateau noppi naa léegi sama yoon nekk ci léegi Mandiaye ngi nii yaa ngi ZBS yéen nekkoon si jàmm ak salaam ngeen liggéey muy nice dindi sa fàtte sa noppi ñu ngi lay dégg d'accord ñu ngi lay dégg ngay liggéey ak ñoom muy nice muy cool ngeen nekk si jàmm ngay génne ay son muy neex muy cool muy nice ngay woote soirée muy fees muy cool muy nice ñu xëy dégg Mandiaye takk na jabar rek taqale koon ak Jules taqale koon ak Jules moom seen histoire bu ci dugul moom damay leeral Sénégal fi moo leen boole wax naa nga leeral nag cof Sénégal pour ñu mën a comprendre waaw léegi soo ma dégloo yow di nga dégg dañ ko dégg Sénégalais itam di la déglu d'accord waaw Sénégalais yi tamit ñoom dinañ dégg voilà Mandiaye dafa fashion quoi Jules Souleymane moom yow ku ne xam na ni sama xarit la loolu ñëpp xam nañ ko waaw sa seex mais sama seex voilà mais nit ku nekk ñaan nga yàlla boo nekkee ci dara nga pousse ba mu yegg fenn fii nga gis beneen porte boo xamante ni mën na laa indil de plus loo xamante ni liggéey la mën nga dem nga liggéey micro bi parce que manager man gis naa ay man am na manager yu bari yu jaar sama papa am na ñu jaar ci coon ku ñëw boo ñëwee pousse ba fi nga mën a yem nga fay taxaw après nga dem keneen ñëw mais loolu mooy rôle manager mais da ngeen xuloo non jotoo ma ak moom dara ba nga takk jaw yëgal nga ko Souleymane bien sûr Mandiaye ba nga takk jaw yëgal nga ko mais Souleymane yëgal naa ko Souleymane yëgu ko de barki Cheikh Fall man dama ko woo téléphone ah ne ko damay takk jabar mu ne la damay takk jabar mu ne ma félicitations fils très bien d'accord léegi ZBS Sénégal ñu ngi mooy dégg télévision la kon rumeur yi am actuellement ñu naan Mandiaye ak Souleymane neexoo wunu donc xuloo nañu xuloo bu méttee métti ba du ñu jaaral sax taal donc loolu il faut nga leeral ko tey voilà moom nag moom duñu xuloo duñu jote parce que booy boobu man la fan kañ nga gisee waaw nga gisee déglu ko nee na booy bi moom la fan yàggul xanaa xamoo Souleymane ni may waxee ci télé bi nii sax mi ngi koy sitaan mi ngi ma ngi tëdd di jooy ndeysaan xol bi Mandiaye Seck moo ci nekk sama xarit la mais dafa gis beneen liggéey mais période bi coow li bari na seen diggante yow ak moom parce que buñ gisee Mandiaye génn ZBS xam nga nekk ci beneen affaire Jules dem nekk ci beneen affaire dañuy yaakaar ni xuloo mu am coow mu am mais réellement micro bi réellement coow amul problème amul waaw réellement coow amul problème amul instant bi jaxasoo na ci bopp Sénégal barki Cheikh Fall yow dogoo xam nga man xam naa Ousmane ma jur lu ma wax rek mooy waaw dafa direct yow moom man maa génn di déglu ay écho di ñëw di indi yow moom sax new ci mais bu ne coow amul moom d'accord mu loolu Mandiaye moom jaa Souleymane ngeen xuloo xanaa da nga naan kay seetaan moo ñëw sa diggante jaxase leen après ku ne dem xëy na bis dina jotaa ngeen nekkaat retrouver continuer di liggéey mais da ngeen am problème non coow amul coow amul ah ZBS production ZBS moom jotoo ma moom Mandiaye tamit bàyyi yooyu Mandiaye tamit man démb rek maa ngi ci studio bi d'accord démb rek maa ngi ci studio bi démb d'accord léegi sa tey si guddi mën naa la invité studio studio ZBS su ma fa demee léegi damay enregistré xanaa jógewu fa bien sûr mais am na droit am production dem liggéey ko ak ñoom non coole moom pour ma leeral mën nga label mën nga jóge ci label bi comprendre nga mais mën nga dem ci studio bi enregistré studio da ngay fay ñoo enregistré la waaw c'est ça waaw parce que boo déggee coow li bari diggantam ak ZBS ak Jules ak takk ñaw beeg yooyu parce que da nga doon wax ay rumeur ci diggante ak Soumboulou kan moom mii da doon jël Soumboulou da doon jël Soumboulou da doon jël di Soumboulou ba mel ni Soumboulou ba ci ni laaj ko na wax yëgoo ko daa man yëg naa ko kon réew mi ñëpp yëg nañ ko ndax ba mu takkee jabar ku ne coow li moom bari na ci Soumboulou jël fi Soumboulou def ay vidéo am génn di défilé di wane man dara saf ma ci li may wane nekk de xam naa ngay gaañu kii Soumboulou ma ngay gaañu de filmé ko muy de di fekk di foo di ree dekete yow ma ngay gaañu Bokar Diagne Soumboulou da laa la bon de Diagne Barada
waaye yooyu information yi foo ko jëlee. man maay daal Ndakaaru bi man maay daal Ndakaaru maay dugg ci biir nit ñi di xool lan la nit ñi di wax ma jël ko téye ko ñëw laaj ko. waaw loolu moom dëgg la ma jaay sumbulu bi. waa xam nga ni balaa ma ñëw fii noo koy waay. ma jaay xol bi daa seen ak bëgg sumbulu. ah xolam seet na daa bëgg sumbulu de xaj sa xarit la woon nag dem ma nekk ay kii yooyu ñaar. dégg nga ma jaay. da ngeen bàyyi. ah ngeen ko. ma xam ne yow bàyyi dem de. yow fi mu ne nii yow sama jabar mi ngi lay seetaan. ah mais sa jabar mën na xam di sa jabar mën na xam di ma jaay damaa xam lu bari de te man bëgg maa wax te su ma waxee tam ñu ne damaa tooñ ma jaay damaa bëgg yow nga leeral Sénégalais seen bopp pour mu leer seen bopp tuuti. d'accord kon léegi nañ ko déglu pour ñu xam ne ëllëg fu ñuy taxaw fan la. waaw nañ ko déglu. bismillah nañ ko déglu. waaw Soumboulou sama jigéen la. ah sama xarit la di jàpp ci sama carrière. jàpp ci sama liggéey. sama siste la mi ngi ñuy seetaan moom aussi maa ngi koy nuyu de passage. et surtout Batoor ak Souley bi. Ganciri la ñuy woowee yaayam. bu see fay baayam. ndeysaan. waaw maa ngi koy nuyu bu baax a baax. waaw mu baax lool. et bëgg nag dogo mi ma invité. c'est nii vrai Padros. voilà. moo tax su ma naree su ma fi naree dégg lu ma naqari ci Soumboulou dama lay dóor arrêt. man moom xam naa ne moom yow moom maa na la jëkk dóor arrêt yow. mais Soumboulou moom keppam la woon moom yow moom keppam la woon de da koo kii rek da koo trahir dem ak keneen de. waaw d'accord loolu jarul ñu ci sori comme Mandiaye wax na ci l'essentiel alors Mandiaye ñu ngi tolloon ci production yi nga xamante ni yaa ngi ko doon def ci The Best Production ni ñu ko doon génnee c'est-à-dire facilité boobu noonu dafa métti woon ah. waaw waaw. parce que nit ñi dañ doon gis chaque jour ay morceaux di génn ñu naan mais Mandiaye lan la exactement quoi. parce que morceaux yi dafa bari. morceaux yi man sax dafa dem ba jaaxal parce que man à chaque jour rek. su ma ñëwee damay dugal. damay way rek. waaw def naa fa presque ay 52 morceaux. ah oui waaw. comprendre nga moo tax. daf ma doon xaw a kii. comme morceaux yi dafa bari. moo tax ma leen di doon forcer pour ñu génne morceaux yi. d'accord mais nag morceaux yooyu ñu génne tey may na ma dara. c'est vrai comprendre nga. parce que ku xamul woon Mandiaye Seck ñu bari tey. c'est vrai xam nañ ko. c'est vrai. à travers ci Europe bi. xam nga ci région yi. et morceau bësal ok. waaw succès bi mu def bon. man sax daf ma xaw a jaaxal. c'est vrai comprendre nga. tey foogee ma ko woon noonu. bon malak laa ko jàppee woon. ndeysaan di ko foowee rek nekkate morceau bi bu génnee ñëpp dañ koy bëgg. c'est vrai voilà. récemment ñu gis nga reprendre benn morceau Youssou Ndour bi nga xam ne defoon na ko en 1997 98. di Tongo. ñu gis la nga reprendre ko wayaanee ku ne. moom ak Omar rendre ci hommage Youssou Ndour waay c'est normal nag des fois ñun ñuy xool ci moom. d'accord Ousmane moom ma jur ak ñoom John ñoom Mapenda. waaye d'accord Youssou nag sama papa la. te référence la. et je crois que ku xool ci moom rek. di nga mën a liggéey. te di nga bëgg li ngay def. Youssou Ndour jot na ci morceau bi. waaw jot na ci morceau bi. parce que bërki démb maa ngi wax ak Dijak. mu jox morceau bi Mara Dieng. Mara jox ko Youssou Ndour. comprendre nga. léegi Dijak moom. mu ngi naan ma non démb rek mu ngi naan ma. déglu ma suba dinaa la woo. wax la grand bi lu mu wax ci morceau bi. comprendre nga. et je crois que nag. man ni ma ko tëggaatee. et morceau bi pour nga reprendre ko dafay jafe. mais ni ma ko tëggee. man yaakaar naa ni papa Youssou Ndour dina ci kontaan. macha allah et xolam dina ci sedd. ndax Faramareen moo ko woy. c'est vrai. doomam aussi. waaw doomam moo ko woy. c'est vrai comprendre nga. tonalité yi mu woyee rek. la sàcc. et jël ci tonalité coon. je crois que ñaar ñooñu boo leen boolee. morceau bi war naa naaj. c'est vrai voilà bien sûr morceau bi war na naaj ci loolu laa bëgg ñu wala ay photo ñu seetaan ko benn par benn ay photo la yoo xamante ni dañuy tàmm képp koo xam ne invité nañ ko ci plateau bi ñu wan ko image yi mu wax ñu ci ñooñu nga xamante ni wan nañ ko est-ce que xam na ko parce que ci culture générale la bokk ñun animateurs yi ak yéen chanteurs yi ñu war ko di partage ensemble su fekkee baax na rapidement ñu xool première photo bi kan la kii kan la waaw. d'accord kii de. ndaanaan la en tout cas waykat la woon. waaw waykat la woon nekkoon fii set. du Ablaye Mbuub. très bien. bett na ma de. booy bett na ma de. bett na la de waaw kii ndaanaan la nag. danaan sama papa la di. Ousmane Seck. d'accord ñu xoolaat ko yow koo ko tegoon nga ni.
man Ousmane Seck la ko teg woon di. d'accord ñu wan ko beneen photo rapidement ñu wan ko kii kan la. kii moom xamoo ko. Hmm? moom boo ko xamee yow kii xam nga ko yow. bu baax. xaaral ma Ndiaye wax ba pare. bu kii ñu moom demee kii moom réer na ma. réer na la ma jox la ay tegtal kii moo njëkk a kebetu ci way. muy Alla Seck. très bien. waaw photo bi moom xamee naa waaw ko. photo bii la mais beneen photo bi. waaw daf ma xaw a réer tuuti. waaw daf la xaw a réer c'est vrai. waaw bii daf ma xaw a réer quoi. waaw dégg kii mooy Alla Seck. Alla Seck nii la meloon dégg. Alla Seck mel noonu. waaw pour xale yi nga ki xamante moo wax tex may ree. waaw très bien moo nekkoon ci Super Étoile ak Youssou Ndour. voilà léegi dama lay waraat beneen photo mais ki ci digg bi laa lay laaj ki ci digg bi kii kan la. ki ci digg bi. ndaanaan ci instrument traditionnel la. ndaanaan lu mag a mag doon décortiquer ay course fas waaw daan na commentaire ci ay course fas yu bare waaw. kii réer na ma. yow nag Bokar. xamoo kii yow. kii Bokar. si. Bokar kii kan la. sa tur nan la commencé M. waaw. Mandiaye. waaw. kii sama jabar sàmm la. sama jabare. déedéet. sama jabar sàmm la de. Bokar noppi. waaw noppi dégg nga kii mooy Abdoulaye Naar Samb. waaw Naar Samb dama juum. sama maam Ablaye Naar Samb. maam Abdoulaye Naar Samb nekk nii. ndeysaan. wallaay sa maam Abdoulaye Naar Samb moo nekk noonu. waaw moom lañ tuddee sama papa Ablaye Naar. moom lañ tuddee sa papa papa Ablaye Naar mooy taaw. moom mooy taaw ñoom papa ak ñoom coon. c'est vrai kii lañ ko tuddee mooy turandoom. Samb gi très bien gis ngeen ah voilà ñu xoolaat dernière photo bi ñu commentaire ko ensemble na ñëw kii kan la. Mandiaye xam nga kii nag yow it xam nga ko de. ginnaaw bi ñu waxee ci way yeeg yooyu ñu dugg ci politique bi tuuti. xam nga ko. kii de xaw ma ko. Bokar kii kan la. kii assemblée nationale fa la doon liggéeyee. kii fan la kan la assemblée nationale. jamonoy Abdoulaye Wade nekkoon na fi ministre te léegi nekkatu fi génn àdduna jamonoy Abdoulaye Wade nekkoon na fi ministre ministre des sports. merci beaucoup. moom laa la bëggoon wax. kii kan la. ministre des sports la. jamono Abdoulaye Wade. ma jaay xamoo ko de. ministre des sports ma daal. Issa Naar Samb la. dégg nga loolu. Issa Naar Samb Issa Mbaye Samb astafurlah Issa Mbaye Samb ancien ministre des sports bu jamonoy Abdoulaye Wade ci PDS ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàlla wooy fa suuf ci kawam donc lii nag dañu koy def chaque invité bu ñu ko amee ci plateau bi alors Mandiaye ñu gis ne da nga changé léegi staff changé structure ak lépp naka nga structuré léegi sa bopp. waaw léegi nag Mandiaye Seck je crois que. parce que nekkoon ci label. te da nga nekkoon ci label. waaw mën naa ni Mandiaye màgg na fi mu nekk nii. ah bon waaw kon Mandiaye bi ñu doon gis yooyu yëpp dogoo sa nijaay. non màgg na fi mu nekk sama tonton màgg na tey. waaw parce que incha allah bu ñu génnee ci mbas bi. bu soobee yàlla. grand théâtre bi nga njëkk a dégg. Mandiaye Seck la. ah oui waaw te loolu nag bëgg naa ci ànd ak yow. waaw ndeysaan ndax lu may def rek bëgg naa nga laax ci biir. bis bu jot maa ngi ci sa wet. waaw bëgg naa nga bokk ci. bii maa ngi ci biir. bu soobee yàlla. d'accord dinaa waxtaan ak Baye Sall léegi su ma demee. kon léegi Baye Sall mooy manager. waaw du ma def dara loo xamante ni yow yëguloo ko. c'est vrai. comprendre nga. et incha allah. Sénégal dinañ xam ni Mandiaye màgg na. seen doom màgg na. màgg na bi ci lan exactement. màgg na bi boo ko dégg boo ko dégg ci ay way. wala ci jëmm. waaw ci ay way ci xam-xam. ci lépp. xam nga parce que. kon Mandiaye bi ñu doon gis xale la parce que musique boo ci nekkee. looy gën di dem. da ngay gën di comprendre. da ngay gën di xam. comprendre nga. et je crois que album 5 morceaux yi ma leen di jox. xam naa ni bu ma ko joxee Sénégal. ñëpp dinañ apprécier. te boobu moo nar a nekk sa deuxième album. boobu moo nar a nekk deuxième album. d'accord premier album bi ñaata titres la woon. premier album bi 11 titres la. 11 titres mais bii. 5 titres laa koy def. muy en live. ah oui parce que bii mbalax pur et dur la. da nga delluwaat sa affaire yi waaw. d'accord waaw d'accord. mbalax bu saf sap. loolu lan la bëgg a wane. waaw que da nga génn ci structure. dafa am leneen loo bëgg a wane loo xam ne sa touche personnelle. voilà sama touche personnelle. parce que ku xam Faramareen xam nañ ci touche boobu. et dama demoon am lu ma gëstu lu ma jàng rek.
waaye da ñëwaat naa. lan nga jàng ci The Best Production. li ma jàng mooy xam naa bon ay mélodie comprendre nga. jàng naa ci moom loo xamante ni. wax dëgg yàlla nag c'est un grand moom it. comprendre nga. parce que jàng naa ci moom lu bëree bëri loo xamante ni. xëy na xaw ma ko woon. c'est vrai. comprendre nga. muy harmonie. ak ni ngay wayee ak fi ngay teg way wi. c'est important. waaw loolu yàlla may nag ko. comprendre nga ma koy santé di ko gërëmee. comprendre nga parce que musique jàng la rek. c'est vrai. fu nekk di nga fa dem cuuc fa jàpp fa xam nga. pour mën a dajale lépp nag. waaw li ma jàng ci Ousmane tamit. ak li ma jàng feneen ak feneen yaakaar naa ne bi ma ko dajalee. waa est-ce que xaj na ci bopp nit. ah te foofu moom nga fas yéene ñëw pour. incha allah bu soobee yàlla. d'accord su fekkee baax na régie ñu seetaan benn vidéo dellu siwaat léegi bu ko defee ñu fàttaliku ci ay répertoire u Mandiaye Seck yenn yoo xam ne jot na ko def ngir ay soppeem ak ñi koy bëggee. lu jot nag yomb dogo àdduna dara jar sa yàkkamti. c'est vrai. et je crois que lu jot rek yàlla def ko. tu es jantal. waaw tu es fashion. moo boobu moom moo ko génne. moo la ko tuddee comprendre nga. et nag ma ko koy santé lool. waaw ndax grand bu cool la grand bu ñàkk ki ñaan la. ci mbas mi rek. woonu ma këram jox ma xaalis bu bari. ndeysaan. pour ma def ko ci ñi nga xamante ni. seen diggante samay soppe. xam nga ñi nga xamante ni ñoom dañ maa bëgg lool te yàlla tax. pour ma dimbali leen. comprendre nga. kon nag maa ngi koy nuyu de passage. moom grand bi di ko ñaanal nag yàlla guddal fanam. amiin amiin mu yàgg fi lool te wér. xale jigéen ñi nag teg leen ko bët de am na jabaat mareetu mooy jabaat. mareetu da ko pànk. mareetu du mel dara de. ana ko ban caméra lay waxal bii. voilà bii la. yéen ñi xale jigéen ñi nekk ginnaaw booy bii. jamono moo leen gën a pànk foofu nga leen sax. ku ko ci mootu ne billaay jamono nga ma affaire. da lay rey jamono nga ma affaire. Bébé Fat Ndiaye suma doom la ñu ngi koy bégg bu baax jot nañu fi ay messages yu bari Bébé Fat Ndiaye madame Fofana ñu ngi lay nuyu bu baax Bébé Kumbis suma doom la doomu Mandiaye Seck mi ngi nuyu yónnee mi ngi lay seetaan c'est mi ngi lay vrai seetaan Bébé Kumbis ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. mi ngi lay seetaan moom ak Momi Diop. ak Khady Sané. Momi Diop Khady Sané. waaw ak. Ndeye Ndiaye Khady Thiam. Ndeye Ndiaye sama doom ñoom Thiané. waaw ñoom ñëpp ñu ngi lay seetaan. moom nag yàlla dafa def xale yu jigéen ñi réew mi dañu ko bëgg. bien vrai que am na soxna mais wax nu ci cadre boobu quand même fi ñuy waxee mooy professionnellement li muy def noonu la ñu ko bëggee xale yi il faut nga aimable. il faut nga jantal. il faut nga fashion il faut nga nangoo partage ak ñoom. ku ci xewle comme ni mu ko waxee nii. démb doomam la doon maye bébé Kumba. rakam la ko doon maye donc comme lépp lu xew moom dafay bokk ci artistes yi jiitu ci yow. donc OFT gi mi ngi fi baax bi mi ngi fi yar gi mi ngi fi waaye tamit teggin gi waxi noppi talent bi moom waxaale wuñu ko ndax daf ko donn ci ay baayam Mandiaye ñi ngi jeexal tey lan ngay wax Sénégal ak lan ngay dénk say ay soppe ginnaaw bu ñu jeexalee Covid 19 bi. waaw di ñaan rek mbas mi yal na fi yàlla jëlee mooy comme li may wax rek. et di nuyu takkusaan gi moom nii la ñu koy defee toog rek di waxtaan. waaw noonu la di nuyu Magui Chanel. Magui Chanel. Série Birima Mangara. Série Birima Mangara way nga ko lu rëy. maa ngi koy nuyu de passage. way nga ko lu rëy de. waaw moom nag moom sama jigéen la. sama mag la sama xarit la. vrai Magui Chanel. et maa ngi koy ñaanal nag yàlla guddal fanam mu yàgg fi lool. ndax su ma demee Touba moo may dalal. defal ma lépp. su ma ñibbi mu jox ma xaalis bari. maa ngi koy sant di ko gërëm. et di nuyu aussi Maya la princesse. depuis Paris. maa ngi koy nuyu bu baax. di nuyu waa Paris yëpp. sama soppe yi nekk foofu yëpp. maa ngi leen di nuyu. diaspora bi tamit bëgg nañu la. ak quand Mandiaye Seck dugg ci kii bi tamit. waaw léegi bientôt parce que à travers ay morceaux. tey mi ngi wër fu ne. waaw c'est vrai c'est vrai Mandiaye international parce que ñoom yàkkamti nañ fi mu nekk nii Mandiaye ñëw Paris. xam nga ñëw Belgique. ñëw Suède Hollande. et ñoom ñëpp samay soppe yi fa nekk samay jigéen maa ngi leen ziar di leen gërëm. sama grand yi fa nekk aussi. ñoom Khalifa Allemagne. waaw Adja Fa Ndoy moom taalibe Sëñ Babacar Si la. waaw ba kii rek dara man la gëm aram loo maam Kumba Thiam. yaayu as baba ak azo. jaa dundal waay. Adja Fa Ndoy wallaay ndeysaan vraiment kon nag bientôt mën nañu xaar tournée internationale bi. incha allah bu soobee yàlla bu neexee yàlla. donc léegi pour nga wax exactement téléspectateurs yi wax ak soppe yi xamal leen ni Mandiaye Seck bu bees la donc bu nu génnee ci Covid bi di ngeen gisaat lu bees tax ay spectacle ay soirée baara mun ni moom ni ñu ko doon def moom jaaduwul wax dëgg yàlla ci xale ñëw rek commencé indi benn embouteillage ci almadi bi quoi. waaw loolu sant yàlla rek. et incha allah nag bu ñu génnee ci affaire yi lépp dina ñëwaat. incha allah parce que nit ki amoo lu dul say soppe. mais nii say soppe fan lañ lay fekk ak naka la ñuy def. waaw pour le moment nii nag incha allah bu ñu génnee ci affaire yi comme Baara Mouni dafa nekk en travaux. et nañ ma fekk Five. ak Nirvana.
ak Nirvana. waaw bu soobee yàlla. très bien waaw. très bien Bokar merci. merci beaucoup. waaw kontaan nañ. jërëjëf Mandiaye. merci chéri Mayetou. mais dama lay invité añ nag. amul ragal. parce que yow dama la fanga quoi. mais du ma topp de man du ma topp de. man bëgguma ragal parce que du ma ànd ak ragal. doo ànd ak ragal de. Bokar waaw. may dem añi ji kër Mayetou doo ma topp. déggoo ma ne noonu naa la invité yow invité wu ba tey de nee na man Mandiaye dafa ne directement naa la invité añ. waaw da laa tëb yow nee ma naa la invité. yow ak Padros. waaw kay ak Mbaye. waaw ba tey baax na. parce que Mbaye dama ko nam. dama ko gëj a gis quoi. dama ko vulgaire booy bii. merci beaucoup Mandiaye ñu ngi lay gërëm. waaw merci beaucoup merci encore. bien. kontaan nañu kontaan naa lool. oui vraiment. waaw et merci encore. yal na yàlla guddal sa fan. amiin tonton. lépp loo bëgg yàlla na ko am. waaw yow moom bu nu wax quoi parce que yow ak man mënuñu. kenn mënut a jàkkaarloo sa morom bay wax ci moom dara. nit ñi seetaan sax xam nañu donc merci beaucoup Is ñu ngi koy gërëm waaye merci beaucoup manager bi nga xamee moom moo ñu dimbali tey ba lépp yomb di Baysal di ko ñaanal tamit digganteem ak Mandiaye Seck li nga xamante ni sumb nañu ko fas yéene ko doxal adduna bi yëpp gis ko ba mu wër Sénégal wër adduna bi fépp donc nag merci beaucoup chers téléspectateurs benn jëmm téeméeri caméra benn jëmm 60 caméra voilà ñaari caméraman laa amante ni laa am mais ñoom fii xam nga fii 5 caméra moo fi nekk mais mën nañ ko def ay 10 caméra vraiment mooy Cristiano Ronaldo ak kii. Messi ak Messi. waaw Cristiano ak Messi. waaw voilà ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax Papi Cristiano Messi Bachir. voilà ñu ngi leen di Thierno waaw ñu ngi leen di gërëm bu baax rendez-vous lundi incha allah demain ñu dellu si waat di gërëm bu baax ki nga xam ne moom moo di Jili Fashion suñu partenaire boobu nga xam ne moo ñuy gunge ca Sicap Plateau ñu ngi lay gërëm bu baax a baax Jili Fashion am di Chouz sama xarit bi ñu ngi koy gërëm bu baax a baax kooku am di Moustapha voilà chéri Kenza ñu ngi lay gërëm bu baax a baax ci Jordan yi voilà boo ko bëggee mën nga dem foofu la ca Tali am di Moustapha am di am di faa nga jox ma ci. Mandiaye dina fa ñëw suba. waaw Jordan yi moom faa ma laaj deme waaw. mu jóola ci yu saf. yii doon na waar. waaw kenn waxatu ko. waaw yii nag mu ngi nii ci télé bi. waaw Teranga Prestige moo génn fii. Teranga Prestige Ismaïla. Is. waaw du nit. parce que borom Touba Is dinaa ñëw semaine prochaine. voilà incha allah merci beaucoup Jili Fashion ñu ngi lay gërëm bu baax a baax boo ko jàkk. yes boo ko daal sa daal man Ibra Degen ma sa jël Ibra Degen merci beaucoup Ibra Degen ci daal yi merci beaucoup waaye wala boo Ibra Degen waay jaajëf waay Ibra Degen merci fils kontaan naa soo dinaa ñëw nga jox ma yeneen ay Ibra Degen merci rendez-vous Bakan bala xal ñu